أثني على من بفات بالغيب يبدل وأتجي من غرب عصورة الدين. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu di leen siyaare di siyaare mboolem jullit yëpp rek di ñaanal sunu sëriñ sunu yaakaar tey ëllëg sunu Cheikh Mbacke Madina yal na yàlla gën a guddal fanam wéral ay cëram ak mboolem njabootu sëriñ Touba gi. waaw ñu ngi fii ci Touba Thiéyène ci këru Daaru Xuddoos nga xam ne fi la Cheikhul Khadim jóge di Njaaréem kon nag am na ab leeral bu ngeen di laaj ci Thiéyène Jolof. Thiéyène Jolof nag Serigne Touba bi mu fi ñëw mi ngi jugee gànnaar la jugee bi muy jugee gànnaar ñu di ko indi fii nag tubaab bi mu ko fi indi maanaam dëgg yéeney tubaab bi da koo bëggoon a sànq ndax dafa waxoon ne fii bu ko fi indee ngelaw li fi nekk yu mel noonu comme jëm na mag su ko noyee rek ci ñoom seen xalaat yu bon yooyu danoo yaakaar ne Serigne bi dafay bàyyi ko ci la ko jëlee gànnaar en 1907 andi ko fii ci Touba Thiéyène Jolof keroog bi muy jugee gànnaar nag ñu ngi wàcc ci këru Daaru Rahman lay sababu baatu Daaru Rahman nag suñu Abdou Rahman Mbacké fa la gënee adduna waaw léegi ginnaaw loolu waaw ginnaaw loolu sëriñ bi nekk dafa diirub ñaari at nekk fa ginnaaw yi mu jugee fa ñëw fii ci pàkk bi di Daaru Xuddoos sëriñ bi nag bi mu nekkee fii ci Thiéyène Jolof wax nañ ne dañ ko ay taalibe ay kii gën a ràññee ñu ne sëriñ bi moo ko dugal ci bàmmeel mooy soxna Faati Issa Dieye di waajuru maam Thierno Ibra Faati di maam ci waral gis ci sëriñ Cheikh Mbacke Madina ndax maa ngi xaqan la ci sëriñ Mbacke Madina bokk ak sëriñ Fallou Hassé Dieye xaritu sëriñ Cheikh ba nga xam ne bi sëriñ Mbacke Madina la ñu yeesal dëkk bii ci ni ko suñu Mbacke Ndiaye waxe ne ñëw na leeral dëkk bi lu bare bare ci sëriñ bi daal sëriñ Fall mbooleem yoonu wu mu ñëw fii rek sëriñ Mbacke Madina la ko fi daan yebal moo doon ay loxoom di ay tànkam doyloo woon ko ndax mbokk ma woon moom sëriñ Fall Hassé Dieye surtout waajuru sëriñ Xeesa Jenn sax fi leen koy denc di soxna Mariama Diop mi ngi ci barab bi kon nag pàkk bii ngeen nekk ku ne rek la may wax ne ku ne sëb cëre ngi fi te ku ne war na fee ñëw kuy jullit war na fee ñëw ndax sëñ Touba moom yéen ñëpp xam ngeen ne fu muy dem fu ne dara du fa nekk mu def fa dara waaye nag di wax it gàcce ngalaama Serigne Mbacke Madina ndax dëkk bii kat bi mu ciy jot Serigne Abdoulaye Mbacke jëkku jox ko si nett li mag nettali ndax kooku mooy xalifa général bi murit jiite murit yëpp waaye nag am na ay rakk laatal mu koy jox pàkk bi nga xam ne sawaroon na ci jox ko dafa wax na ne dafa waxtaan ak njabootu sëñ Touba gi ñëpp rafetlu loola lool wax ne ko wax dégg naa wax na ko ne ko sëriñ moom dafa béréb ba yelloo nga ko waaw ne ko sëriñ béréb boobu yelloo nga ko sëriñ Mbacke Madina nag bi mu fiy ñëw lim njëkk a def mooy bis bi nga xam ne njëkk na seet si pàkk bii di Thiéyène Jolof keroog ba muy ñëw dafa réer bu xaw a metti sax mbéy waaw dafa àlle xam ne dafa jaar mbéyum cas ki booba mi ngi ànd ak Serigne Fallou Hassé Dieye Serigne Cheikh Fall Baye Góor ak Ibrahima Niass mi nga xam ne ci li sëñ bi yaral boppam la fi la ko fekk wax na ne sëñ bi keroog da ne xaaral damaa bëgg a dem ci siyaare ji seetaale bërëb ba ndax booba taawam bi di Serigne Cheikh Madina wax na ko ba boole ko juróom benni daara ñoom ñëpp muy doon seen jëwri keroog bi mbéyum cas gi sax nekk li na sëñ bi ndéere dab na fa benn waxambaane Serigne Fallou sax moo ko laaj ne ko moo laaj pël bi ne ko yoonu Thiéyène lan loolu laaj pël bi teg leen ci yoon yi ne leen bu ngeen ko wàcc di ngeen dem Thiéyène nett ne na bi mu ñëwee ba ci barab bi moom ci la agsi bi muy dugg ci dëkk bi ci barab bi la njëkk waaw mu daane xàkk sa soxna si daa bañoon may dugg ci biir dëkk bi te jaarul ci moom dëkk bi kuy boo xam ne ak jullit bi laa xam ne war nga di siyaare ak koo mën a def war naa ci Serigne Touba dëkk bi lépp lu fi waaye ñaan suñu borom loola moom su dina ko am lu xëy sa njëkk ndax ñun ay gone lañ waaye mag ñi dañ ñoo déy ñu doye di am na lu xam si pàkk bi ndax Serigne Cheikh mii yelloo na bis bi tey ndax keroog bëgg sëñ Mbacke Madina di yebal dafa takk ak laxasaayam ànd ak donga yi
bi muy ñëwee ci dëkk bi di maanaam di gor dëkk bi di ko defar donc yi nga xam ne moom la àndaloon sëriñ bi dawul fanaan ci néeg sëriñ bi mos sa fanaan ci ab néeg ci bitti la daan fanaan wax na ne sax daana fanaan ci kanamu oto bi ginnaaw bi donc ngay defal ko menn mbaar moo xam ne mooy boo génne ci bitti am na benn sëng bu fi nekk waaw foofa ab gott la woon nga xam ne ginnaaw bi sëñ bi jógee xam nga dañoo taaloon kër gi tubaab bi daa taaloon kër gi pour mu gent nangoo naa ci làmmiñu sëriñ ñu ne sëriñ bi sax nee na tubaab bi muy def lii ne sëñ Cheikh Madina dégg naa muy waxtaan ak génn ki ñu ne tubaab bi de bi muy def lii bi mu fi indi sëñ bi su xamoon ne bisu tey bii dana am nee na du ko def nee na kon du fi jaar dafa mel ni dañuy dégg sax ci histoire ñu ni jamono yi sëriñ bi ne ngir taalibe ñu seet ci sëriñ bi jamono yi sëriñ bi waa faaw nga jaar mel ni njaareen wut ko maanaam këyit maanaam jot ndigal ñu def la ay enquête nga doog a mën a jot ci sëriñ bi waaw ak ñëw yi lu jafe tamit wax nañ ne ci toftal boo xam ne ndax sëñ Mbàkke Madina amoon na baatin bu toll ne jubóo woon naag boroomam ba nga xam ne lu mu bëgg ci diggante mook boroomam mën na ko xam laata muy laaj doomu aadama waaye nag lépp da koo tegoon ci ak leeral ndax keroog bi ñuy yabal Serigne Cheikh mu yeesal kër gi tey nga xam ne Serigne Touba newoon na fi da ne ko da nga jaari Mbakke Kajoor ci sa bàyyi Mor Kumba Gueye su fa ñëwee moom newoon na fa ak Serigne bi moo tax fii ngeen nekk kees gi muy kees gu sëñ bi war maa lool nga xam ne wax nañ ci histoire na Serigne bi sax fi la génne muy kees gi ñu nekk kees gi nga xam ne sëñ bi fi la mujjee daal maanaam fi la mujje wuti njaareem sëñ Mor it bi mu ñëwee wax na ne bi muy wër kër gi ànd ak jëwriñ bi di sëñ Cheikh Mbacke Madina wax naa ne fu àgg xool daal ne fii da am néeg newoon na fi soo gasee fekk fa dara mu ne lii du njàmbaar mbaaxu sëriñ bi la rek waaye du mën a takk ndax tubaab bi keroog ba sëñ bi génne dafa dëpp taal kër gi daal di tàmm na fu ñu ko yóbbu buñ fa jógee ñu koy jéem a def naa ko waaye fii moom bu soobee yàlla buñ ko fi jëlee day gent ndax moom keroog ba ñu ko fi jëlee tubaab bi na ne moom da dañ ko fi andi woon ngir sànk waaye dafa mel ne dafa formé waat ñeneen Ahmadou Bamba daal ndax am na benn labbe bu bari woon xam-xam boo xam ne wax na ne sëriñ bi mos naa julli ci jàkka ji ba génn tubaab bi boole ko ak moom pour muy nattu sëriñ bi ci xam-xam waaye ci ndigalu suñu borom xamal na ko ne war na ko war a mën a jox loxo labbe bi mu joxee sëñ bi loxo daa toog di kat yi wax nañ ne ab diir daal di bàyyi daa ne leen de man xam naa ko ci muy jëmm ji ngeen may xolloo di si Ahmadou Bamba li ci diggante juróom-ñaareelu asamaan ba ci juróom-ñaareelu suuf leeram gi romb na sama xam-xam ci moom nag moom daal xaw ma ci dara ci gàttal xam na kenn wax nañ dafa tiit doon te sëriñ bi nett leen ci magi taalibe ñu ne sëñ Abdoulahi borom dër bi dafa waxoon ne sëriñ moo leen fu mos a dem ak lu mu fa yóbbu ak lu mu fa fekk buy dem da ko fay maanaam da koy yóbbaale ba mu des ci yéen Jolof waaw lu mu fi amoon mi ngi fi waaw lu mu fi amoon mi ngi wax nañ ne sax dane ku fi ñëw fekkoo ma fi ma ne fee jàngu biir ma fekk la te sikki wut ñun ñii ñun ñii doy waar lu mu fi ñaan sëriñ bu mu fekk ñu fi te ñun sunu bëgg mooy jëwriñ ji nga xam ne nanga wuta doonub sëriñ nee na man jëwriñ laa ci yoonu kër Sëriñ Touba boole njaboot gépp di benn moom amul kenn ñëpp daal la boole ñu benn mu ni si Cheikh Mbacke Madina yàlla gën a guddal fanam wax na ne keroog bi fi ñëwee maa ngi doon nett di far dagg ko wax na ne bi France bi bu ko dongee defaralee am mbaar bu dongee xëy di maanaam di toftal kër gi di ci def fu dara jaaroon mu defaat ko wax na ne day jël ab bant même seng yi noonu fi defar maanaam bu fiy sutee danaan na wàcc ñu di ko tolloole wax na ne ñam bi sax bu andee moom ñoom ñoo koy bokk mën na sëriñ bi diiru bi fi sëriñ bi nekk kenn du mës a gis sëriñ bi sol mbasee na jugg ndax amul ab dongaloon te sëriñ Mbacke Madina da ko doyloon ba nga xam ne mag ñi nekk ñu ne loo ko mos a wax ak lu mën a doon danaan ba ma waxtaan ceeg Seex kon sëriñ bi daal yeesal na dëkk bi ci ndigalu sëriñ Touba sëriñ Abdoulaye Mbacke waaye nag jox na ko taawam bii di sëriñ Cheikh Mbacke Madina mu yeesal ko ba mboolem loo gis dëkk bi rek muy avancement bii fi am yëpp sëriñ Cheikh Mbacke Madina la mujjugul puso bi mu réer te yàlla ñu ko fa yàlla gën a bàyyil ndax dëkk bi da koo ñor dama fay ànd ak benn ñu loon defal peut-être courant yi ñu fekk ko ci Madina Basiiru moo ko wax ci làmmiñam sëriñ bi mën naay dégg sama nopp mu ne ko damaa bëgg Mbàkke nga ñaanal ñu liggéey bi gën a kii daal sëriñ bi ne ko moom lépp da koy delloo ci sunu borom rek ndax dafa bëgg sëñ Tuubaa mu ne ko da ngay xool ca ka fa nekkoon di sëñ Tuubaa dëkk boobu di ci yéen Jolof lépp lu fa waay di def te sellal ko loo fa ñaan sunu borom mu nangu loolu man nangoo naa ko ci kàddu sëriñ Cheikh wax na ne lu ngeen di góorgóorlu lu mu néew yàlla dina leen dimbali incha allah ndax ka fi nekkoon moom maanaam yàqu ci boppam da ko fay jëlee yàqule moom fu mu neex nga def waaye yàqu moom waaye defar na dëkk bi ba mu ñoŋ macha allah. nga xam ne mënees na fee defaroo te mënoo su fee yàq. waaw sax mënees na fee yàq. waaw waaye nag li ci ëpp daal mooy sëriñ bi moom
kenn mënut a yàq ci dëkk bi defaru daal la fi gën a yomb moo fi gën a yomb mu nga xam ne boo xoolee diggante Louga Linguère nga daw fukki kilomètre ak juróom-ñaar ñu sañ ci fa daaray tërbiya donc nga nekk fa ren ba déwén maanaam histoire amu fa ban lor fa kenn soo jàngee ci histoire Jolof su dee am na fee man xawuma ko sëñ Mbacke Madina dafa am lu jafe mooy bari na ci donga yi yoo xam ne ay pël lañ danoo laxasaayu sëñ Mbacke Madina ba sëñ Mbacke Madina gërëm leen boo leen njaboot gépp fii ci Thiène Jolof boo xoolee aw turandoo mu tuddee Serigne Cheikh Bambali moo fi njëkk a wàcc alxuraan si suñu takk nga xam ne bi sëñ bi sañ ko daal moo fi njëkk a mokkal alxuraan moo fi njëkk a bind ab kaamil te bàyyi mi tërbiye na sëñ Mbacke Madina ba sëñ Mbacke Madina gërëm loolu daal bari mel ni comme ni nga ko waxee kees gi ñu toll dafa am histoire waa kees gi am na ci gis ab teen ñu bëggoon a xam teen bi ndax dañ koo bënn ginnaaw sëriñ bi wala jamonoy sëriñ bi la ginnaaw loolu tamit dafa mel ni néegub sëriñ bi mi ngi woon ci kees gi dañu gis ay yeesal ñu ci amaat yoo xam ni defe naa mbokki donge yi ñoo koy def ñu bëggoon a xam loolu tamit fan la toll teen bi ak waaw teen bi fii moom kees gi moom boo xasee dugg ci kër gi rek dugg nga ci kër barkeelu gi waaye fii nag Serigne Cheikh Madina mi doo ko fonk ba nga xam ne soo xoolee même bâtiment yi fi def yëpp nanguwul lay ànd ak bâtiment ngeen gën koo xam ci waxi wolof ab sutul waaye nanguwul mu ànd ci da koo fonk ndax am na mos laa wax ne fu ñu tudd sëñ Touba rek yu mel noonu wuru faa nekk xam nga da koo fonk la nga xam ne fii moom néegub sëriñ bee ngi fi woon sëñ bi féete woon na fi ba mu xam ko lool ndax it Cheikh Moustapha wax na ne newoon na fi sëriñ Fallu nekkoon na fi sëriñ Madiba Sylla newoon na fi taaw doomam ji di wax sëriñ Mbacke Sylla nangoo naa ko ci làmmiñ mu ne ma newoon naa ci mu ne sama baay di newoon na ci Thiène Jolof ca kër gi dama wax Daarul Xuddoos nee na booba moo fa daan bokk di fanaan ak Cheikh Moustapha ci benn néeg ci genn kees waaye nee na da koo mujjoon ñi ma wut fanaan ak moom ndax la tax may fanaan ak moom la may tee fanaan ak moom man xam naa ko du ma ko wax te Cheikh Moustapha xam na ko du ko wax fii ci pàkk bii la loolu am waaw muy mbirum biir fii nag bari na ay barkeel yu bari yoo xam ne newoon na waaye nag sëñ Cheikh daa doonut sëriñ mais daa doonut yoo xam ne da koy jël di ko kii ay bari na luy feeñ ci kër gi dañ koy delloowaat ci kër gi ndax moom sëñ Tuubaa rek ko ñoom ndax lu sëñ Tuubaa bàyyi ci bërëb moom bu sañoon da ko fay bàyyi rek waaw yeesal boobu nag néeg boobu nga doon gis muy casse carré boobu fi nekkoon néeg bi Serigne Touba moo fi nekkoon Serigne Touba ci boppam moo fi nekkoon te nekk gi ci nekk nag am nañ ci firnde bu wér ne mag ñi ko doon gas fekkoon nañ ci ay kopp ak jeexit di Serigne bi yu baree bari ndax Serigne moom bërëb bu ñu waxoon ne dafaa nekk rek boo fa demee na nga ko fekk ay jeexit fekkoon nañ fi jeexit yu baree bari donc nga ahlu tërbiya yi nga xam ne dañoo yaakaar Serigne bi moom muy sëñ Mbacke Madina daal rawatina nag njaboot gi nga xam ne Serigne ci keppaaru Serigne Cheikh lañ tërbiya taxawal ko fas yéene koo yeesal laaj ci sëñ ñoo laajal seen bopp sëñ bi ndigal sëñ bi jox leen ndigal leneen ci yéen moom lépp lu fa waaye def ci lu baax suñu borom fay la dongay nag ñoo yeesal néeg bi ba macha allah gis nañ ku fi ñëwoon daaw ak ren xam ne am na wuute di ñaari ñoom danoo fas yéene laxasaay ànd ak sëriñ bi rek ne buñ jógee ci lii ñanga ci bala ñoo wàcc daay moo doonoo ñibbi bar sàq fas danoo ànd ak sëriñ bi ba faaw nag waaw jërëjëf sëñ Abdou waaw dëkk bi nag xam nga sëriñ Cheikh moom képp ko xam nga ne dafa bëgg jàng ak liggéey ndax dafa bëgg sëñ Tuubaa lool ba amu ci ab yamuwaay daal waaye nag dongay am na ay daara yu fi nekk ba fii ñu nekk sax sun borom dogal bi ci mu nekk ci sama loxo gone yi maa ngi leen di jàngal alxuraan ci baaxub sëriñ bi du am xam-xam nag ci maa ngi leen di jàngal ci baaxub sëriñ bi fii am nañu fi wàcc alxuraan sax ay gone yu fi yoo xam ne wàcc nañ fi alxuraan ba ñenn ñaa ngi tëral xam-xam dëkk bi am na ñoo xam ne ni ma la ko mën a waxee du mu taalibe sëñ bi waaye nag sëñ bi moom gisul loolu daa xam ne ñun ñëpp taalibe sëñ Tuubaa la ab taalibe moom ku yëg ne diw sama taalibe rek damaa yaakaar ne am na lu xaw a des waaye moom ñëpp taalibe sëñ Tuubaa la def daa jaboote ñëpp la sëriñ bi jaboote ñoom it waxee bëgg nañ sëriñ bi loolu lépp lu jum ñu ànd ci ñun parce que yéen ànd ak sëriñ ba faaw sëñ moom xamewutub taalibe nee na taalibe yëpp taalibe sëñ Tuubaa la waaye ñëpp njabootam wala naaru olof ak séeréer ñëpp bayiwut kenn ñëpp la jaboote daal ñun it loolu la ñuy doxal ndax bis bu yàlla sàkk buy tàggatoo ñun dana wax ne na ngeen topp ndigali suñu borom mi wattu tere mi kem kattan te rafetal seen diggin rafetal seenu melo ba maam képp ku leen gis sopp leen defal seen jikko bu leen kenn yebit sëriñ bu seet mi ngi wax la ndax sëriñ moom ki ànd moom mel weneen melo da ngay xam ne daa yorewut ci keppaaru sëriñ bi waaye comme yore ngay roy ci sëriñ bi melo bi ngay mel foo dem nit ñi den la sopp ngir sëñ Tuubaa jërëjëf ngeen jëf sant nañ bu baax a baax